ñoo ngi fas yéene dégluwaat ay kaddu ya ko jiitu woon mooy dañ ñoo woon yeneen kaddu yi ci topp nun murit yi ñu maa si déglu ko ba xam kaddu yi lu muy doon waaye nag sëriñ bi daa àndoon nag mbokkam di genn wàllam di sëriñ Sidi mu sëriñ Abdul Xaadir ñu ñëw ci tool yi woowoon murit yi woote boobee ku ne xam na ne sëriñ bi am na jëwriñu boppam joo xam ne mooy jëwriñu liggéey bi donte moom la sëriñ Sidi fab liggéey bi teg ko ci loxom moom it daa am jëwriñam mu fab liggéey bi teg ko ci loxom te kooku mooy borom Kajoor di sëriñ Abdou Lakram Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad nu di ko ñaanal nag yàlla mi nga xam ne moo mën a sàmm yàlla na ko yàlla sàmm yàlla mi nga xam ne mooy àggale nit fa mu jëm yàlla na ko àggale fa mu jëm yàlla mi nga xam ne mooy musal ndog nit ci lépp yàlla na ko musal ci mboolem ndog yi sëriñ bi bu la dara dog bu la dara dab na nga àgg fa nga jëm te mucc te àndaale yóbbaale mbooloo mi sëriñ Sidi bi mu ñëwee mi nga ànd ak sëriñ maam Cheikh moom Cheikh Mahamadul Fadel mbooleem buntu kër yi nga xam ne seeni baay joxoon na ko Cheikh Abdoul Ahad ba Cheikh Abdoul Ahad duy ci ñoom seen cëri baay ya delloowaat leen ci seen penc ya buntu kër yëpp wuy si nañ mbooleem njabootug sëriñ Touba gi buntu kër yi sëriñ Touba yi yëpp mën nañ ne fekk nañ sëriñ Amsatu fii ci liggéey bi liggéey bii nag sëriñ bi day wax waxtu ne sëriñ Sidi maa ko fekk ca waar wa gis lu muy def loo xam ne man la war mu ne ko saa yu liggéey bi noppeetee sontal ga bàyyee ma ko danaa ko def kon ndigal li maa ko jëli dañu wax nag ab murit sañ naa laaj ndigal waaye du joxe ndigal moom nag daa dem laaji ndigal ñu jox ko ndigal li di ndigalul njariñ loo xam ne mbooloo mii am na ci ñoo xam ne fekkewun sëñ Abdou Lahad ba mën koo liggéeyal te nag moom moomu ñu fekkewut ba mën koo liggéeyal moo wax ne ku liggéeyal sëñ Touba murit yàlla war a fay te murit yëpp mën nañoo waat ne sëñ Abdou Lahad liggéeyal na sëñ Touba kon murit yi ñoo ko war a fay pay googu nag moo fi andi murit yi moo tax kañ ko doon liggéeyal muy Serigne Sidi bi liggéey bi nappee Serigne Fallou mii la fi andi moom Serigne Amdi Yacine Fall moom Serif Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall moo koy naaf mooy bojj dugub ji mooy ànd ak Serigne Amsa ba nappi moom la Serigne Amsatu wax ne ko
yow kat bu ñëwee yaay suñu jëwriñ ndax yaa dox suñu diggante ak sëñ Sidi kon yaay ubbi kaddu gi su noppee nag ñaari kaddu amut kaddu gi ci des ma jox ko sëriñ Sidi mu sëñ Abdou Khadir ndax moo woote woon ku woote ku ne yaa war a yeewee waaye daal ak lu mën a xew sëriñ Sidi daf maa wax ne ma mbooloo mi may yeewi day tax li ma bëgg ci sama xol te wax ko sëñ Abdoulaye Karam du ma ko man ma bëgg nga jiitalal ma ko ci ak cant nee na ak ay ñaan sëriñ Sidi moom sëñ Abdou Khadir nee na yow de xamut ña xëyaloon sëñ Ablaat waaye nee na li ko wóor mooy nit du la ëpp la ci sëñ Ablaat ndax li ngay wut di ko wut ci sëriñ Amsatu am na ko ndax jëlee na ko ci sëñ Ablaat jëlee na ko ci sëriñ Saliou te nee na nii nga ko def ak fii nga ko teg nee na képp ku jege sëñ Amsa wala mu bokk ak yow sëñ Touba nee na naw na la ci ba noppi ñee na la ci nee na nag kon moom ci kaddu boppam te bu ko waxee yóbbaale na ko sëriñ Abibu yóbbaale na ko sëñ Maam Cheikh mii nee na daal lim la warlul mooy ñaanal la ci barkeb sëriñ Touba yàlla àggale la fa nga jëm te nga mucc ci ndog yi loolu la ma sëñ Sidi waxoon ne naa la ko jottalil ñu soog a jox kaddu gi sëñ Fallou. sëriñ bi mu ne a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ Fallou nee na ñu ngi sant yàlla sunu borom. di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. di gërëm sëriñ Touba. di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall. nee na bu loolu jàllee. kaddu yii muy yëkkati ci kanam ay kilifaam yii di sunu ay sëriñ di sunuy baay te féete ñu fu ne daa fekk ne ab taalibe bu ñu ko joxee ndigal ndigal loolee ñu ko jox jëfe rek moo ca war nee na waaye tuuti na lool di yëkkati ay kaddu ci seen kanam lu ci dëng rek nee na lu dëng ci kaddu yi na ngeen ko jéggal bu loolu jàllee sëriñ Amsatu bi liggéey bi jeexee woo naa sëriñ bi nee na woo na sëriñ Sidi wax ko ne ko ndigal la nga joxoon sëñ Amsa ndigal la nga joxoon sëñ Amsa ci tool yi ngir mu liggéeyal la ko. ngir mu liggéeyal la ko. na nga ko bëggee woon. na nga ko bëggee woon. sëriñ Amsa defal na la ko noonu. sëriñ Amsa defal na la ko noonu. sëriñ bi ne ma. sëriñ Sidi wax ko ne ko. ñoom it lay seenug bëgg. ñoom it lay seenug bëgg. teg naa ko ci loxol sëriñ Touba. teg naa ko ci loxol sëriñ Touba. sëriñ Touba dana leen ko defal. sëriñ Touba dana leen ko defal. nee na loolu rek mooy kaddu yi. sëriñ Sidi mu ne bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala adil amin. sayidina wa maulana muhammadin al-makin. wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. wa radiyallahu an seykhina wa wasilatina ahmadul khadimi ridan la suxta baxdahu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Amsatu Mbakke mii nee na mu digal nu nu jottalil ko ay kaddu kaddu yi cant ak kaddu yi ngërëm ci mboolem mbokk yi nga xam ne woote bii nga xam ne woote woon na ko ca kilifaam sëriñam Serigne Sidi Mbakke joxoon ko ci ndigal ca mbokk yëpp ak soppe yëpp ak wëllëre yëpp ak njabootu Cheikh Abdoul Ahad gépp ak njabootu Sëñ Touba gépp ñëw wuy si ko ci wuy si koo xam ne kawe na njortam moo tax mu sàkku ñu santal ko bokk yëpp gërëmal ko ñëpp
moom nag bu ñuy sant. ñun ñoo ko war a sant. nee na ñun ñoo ko war a sant. ndax koo xam ne dimbale na. ndax koo xam ne dimbale na la. wala ci liggéeyal sëñ Tuubaa. woo la ci liggéeyal sëñ Tuubaa. yow yaa ko war a sant. waaye moom mi la woo. sa njariñ képp la la woo. kon sëriñ bi nee mi ngi sant ñëpp. bokk yëpp. mboolem kër goo xam ne taxaw nga fi. mbooleem buntu kër boo xam ne taxaw nga fi. ñëw fi. sanc fi. ba liggéey bi noppi. ba liggéey bi noppi. nee na gis na la. mu nee na gis na la. waaye Cheikh Abdou Lahad mi tax nga ñëw. waaye sëriñ Abdou Lahad mi tax nga ñëw. gis na la. kon nag. ngërëm loolee ak cant loolee. bàyyee na ko ak sëñ Abdou Lahad moomee nga xam ne. moo sañ ci dëkk bi. daa fi liggéeyal yàlla. di fi liggéeyal sëñ Tuubaa. ba tey jii. doomam ji nekk fi. di wéyal liggéey boobee. kon nag mi ngi sant ñëpp. di gërëm ñëpp. xam ne daal lu fi waay def. gis na ko. daa munta taxaw fépp. di gërëm ñëpp. waaye xolam sedd na. xelam itam dal na bu baax. ndax lii ñu ko defal. nun ñi fi ñëwoon barki démb. gis ni tool yi yaatoo. ak ni mu bare. ñu liggéey ko ci benn bis. loolu Pastef la. akuk dogu. akuk takku. loolu nag sëñ Amsa gis na ko bu baax. cant yooyu nag. danañ ci beral ak cant. sunu rakk. ndax. Serigne Sidi moo def Serigne Amsatu jëwriñ ci liggéey bii. Serigne Amsatu def Serigne Abdoul Karam jëwriñ ci liggéey bii. nee na nga matal ko lool. sab taxawaay. ci liggéey bii. ku fi ñëw ku ne. gis ko. Pastef bi. ak ànd gi. ak takku gi. yéem na ñëpp. ak dogu gi. nee na sëriñ bi sant na la bu baax de. waaye ñun ñii di bokk sëriñ bi it. ngay sunu rak. sant nañ la bu baax a baax a baax. sab taxawaay. ndax fee nga nekk kat. siggal nga fa sa maam. siggal nga fa sa baay. ndax lii rek la ñu bëgg ci. ku bokk ci sëriñ bi. fu mu nekk. jëmmal fa sëriñ bi. ba ko dikk. xam ne kii. ci sëriñ Tuubaa rek la bàyyi ko. yow nag. ku dem Kajoor. xam ne. fi nga bàyyi ko. jëmmal nga fa sëñ Abdou Lahad ma fa nekkoon. waaye jëmmal nga fa nag yoonu murid wépp. ndax nit ñi kat. ay taalibe lañ. waaye nag sëñ Tuubaa képp lañ gëm. képp koo xam ne. nekk nga ci seen biir. te melo woowoo melo waa nga xam ne moom lañ bëgg ci sëriñ bi. danañ la wormaal de. waaye nag du caagin foo leen jëmee ñu jëm fa. boo nekkee ci li nga war a nekk nag. muy li sëñ bi bëggoon. jaamu yàlla. liggéey. ak maandu. foo walbati jëmee fa nit ñi rek ñu nangu topp ci yow jëm fa. loolu nag yaa ngi ci bu baax. yaa ngi leen di dimbale nag. ndax. ku lay woo. jëmale ci liggéeyal sëriñ bi. bëgg na nga añ. sëñ Tuubaa daa wax ne. barakatun. bi nayli xayri nixma. tunsil muridina ana il xidma. sëriñ Tuubaa daa wax ne xéewal gi. xéewal gi nga xam ne ñun moom la ñuy am ñun murid yi. ak yiw wi. tax na bépp coono boo xam ne murid am na ko ci liggéey bu añ ba dikkee nga fàtte ko. waxaat na. ne in xadara yawmul baari. su bis pencee. wadaraba siraati fawqa naari. bañ fop nag siraat teg ko ci kaw pont bi nga xam ne ku bëgg a dem àjjana ci ngay jaar. nee na bu boobaa doomu aadama yëpp danañ maase tiit jàq. ndax kat balaa kenn dem àjjana da nga romb pont boobee. te pont ba nag la ko ronu mooy sawara. Sëriñ Tuubaa nee na bu boobaa ba ñëpp jàq ba tiit. naadaa munaadin
nee na dañuy dégg am malaayka mu wax ci kaw ne ana ahlul xidma mooy nee na mooy ana ña doon liggéeyal yàlla ñi ñëwoon Daaru Salaam bokki barga ña demoon faneen ana ñu nee na su boobaa nag ña doon liggéeyal ñëpp dañuy maase wuyoondoo seeni ru wuyu bismillah jox ma beneen bi bismillah so nee na su boobaa su malaaka mi wootee ba ne ana ahlul xidma ba ñëpp ñu maase wuyu fa yu'maroona lil jinaani muslihin nee na yéen ñi nga xam ne yéen a wuyu gaaw leen dem tàbbi àjjana sun borom moo leen di wax ci kàddoom ne leen gaaw leen dugg àjjana yéen ci loo xam ne du ngeen ca dajee ko coona du ngeen ci dajeeg fitna kon nag liggéeyal yàlla te lii ñu nekk mooy liggéeyal yàlla mooy xidma dëgg bàyyi sa kër bàyyi sa njaboot bàyyi sa yitte dem wuji sëriñ bi te bala nga faa jóge sëriñ bi noppi ci yow kon nañ maase sunum xel dal ne ëllëg bu bis boobee ba ñëpp tiit ñun ñoo ngi daal di bokk ca ñooñee nga xam ne dañ naan yéen dem leen dugg àjjana rek kon sëñ Abdou ñi nga andi fii dugal nga leen ca mbooloo moomee kon war nañoo sant bu baax ñu ngi sant ñëpp nag nee na lii nag lu am solo la ndax liggéey boo ko tàmbalee ñu woo la ci nga xaar bañ yeewi la am na ci solo xayrul umuri xawaatimuhu mbir moo gis mujj ga moo ci ëpp solo mat nay fekke kon sëñ baa ngi sant bu baax képp ku fi teew ñi ngi ñaan yàlla itte joo fi andi woon aajo joo fi andi woon ràgg goo fi andi woon yàlla na ko suñu borom saafara ca saasa képp ku dellu balaa déwén na nga yëg ci sa bopp ak yokkute zahiran ak baatinan lépp loo xam ne sëñ Tuubaa ñaan na ko ci ku koy liggéeyal muy ak njéggal akuk kawe ak xéewal yàlla nañu dajeeg moom ñi ngi gërëm mbokk yëpp nag mboolem kër yi ñëw nañ fi njabootu sëñ Abdu Lahat gépp góor jigéen sët yi ñëpp ñëw nañ fi ànd koog liggéey bi ba liggéey bi nee na da koo tiim rek kon sant na gërëm na nga xam ne sëñ Tuubaa nag moom mu wax ne wallahu yansuruni wal xalbu tatbahuni fil barri wal bahri saa nafin bila dararin nee na nit ñi amuñu sago ci sëñ Tuubaa moomuñu seen bopp ndax yàlla moo ko booleeg nit ñi kon nag képp koo xam ne fu nu wooteele sëriñ bi nga wuy si xamal yaa nga bokk ci njabootu sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa nag moo waxal boppam ne aw ma lor njariñ képp la am kon ku la ci woo jëmee ne la ca sa njariñ jërë ngeen jëf yàlla nañ ko teewaat na nga ni déwén kenn bañ a manqué mu ne sëñ bi na ñëpp maase nangu ñaan waaye ñu xam ne sëñ Amsatu nee na kaddu yi ñuy wax yëpp nag magam jëwriñam dafay ñëwoon démb te ku ne xam ne ne taxawaay bi ci liggéey muy sëñ Moustapha mu sëñ Abdu Lahat nee na ay kaddoom rek lañ wax ndax moom la bëggoon mu yeewi mbooloo mi mu ne ko bu fi sëñ Sidi teewee kon doy na sëkk kon ñu xam ne kaddu yi sëñ Moustapha rek la sëñ Sidi doon jottaliwaat na ñëpp maase nangu ñaan بنصب ونصر